أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. منه البداية وإليه الغاية. صلى وسلم وبارك على من جاءنا منه بكل آية. محمد بآله وصحبه وخدمه الوارث منه سره المصون الشيخ أحمد بامبا الذي كشف لنا السنة الوداحة من طرفه المكنون. وبعد، ولما كانت سيرة صالح السلف ذخرة وعبرة للخلف، وكان العبد الخديم علة فقر لولف، ولم يكن في مراحل حياته ما هي أعظم ولا أورع مما قد عاشها في البقعة المباركة بعد سيره من جلف. إذن رأيت أن أمر معكم بحوادث تلك المرحلة التي كانت بدايتها غرة محرم لشش، كما كانت نهايتها غرة محرم ومسس لهجرته عليه الصلاة والسلام. أخوكم سرين خادم جاي كيار، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan woo xam ni ñu ngi ko jëmee tey ci dunduk Serigne Touba Njaareem. seen mbokk Serigne Khadim Ndiaye Kayar fas yéene ànd ak yéen ci dund ko nga xam ni Serigne Touba dund na ko Njaareem, te amul genn dund goo xam ni gën naa yéeme dunduk Njaareem. mën na wax sax ni dund gi mu dund Njaareem mooy dund gi gën a yéeme ci ak dundam, ndax Njaareem am na fa fukki at ak juróom. amul benn barab boo xam ni yàgg na fa noonu fu dul Njaareem. fukki at yi ak juróom nag yi mu dund Njaareem moo tax waxtaan wi ñu def ko fukki poñ ak juróom. poñ bu njëkk bi mooy lan moo sabab Sëriñ Tuubaa jóge Jolof ñëw Njurbel. boobu ñaareel bi mooy yoon wi mu jaar ak nu mu ci jaare ak ñu mu àndaloon. boobu ñetteel bi mooy kañ la ak ci Njurbel ak ñu ko doon teeru. boobu ñeenteel bi mooy ban xew-xew bi nga xam ni moo jëkk am ci sëñ bi ci Njaareem. juróomeel bi mooy